yërmande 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 yàlla yegsi na yërmande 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 yàlla yegsi na أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala di ko bàkk ak di ko kañ di sant Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikh Ahmadou Bamba Abdullah wa Xaadimu rasulihi ñoo ngi ndokkeel bu baax suñu sëriñ ci bésu tedd bi ñuy demal si te mooy 14 février di ko ñaanal suñu borom mu guddal aw fanam te yokk ak wéram xasida gi ñoo ngi ko defoon di ko ndokkeel ak di ko tagg ñu tënki woon ko borom taar bi doon rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak ci baatin ci tenqal iraadatoom la nuuram nga xaydaloo mbubam jamal ma ci ron arasu yàllaahu amal na ruuxam nga foofee taawu yërmandeem nga sujjoot sàbbal ku sant ko def soppeem fa yàllaahu péeb xaras jaayu sàbbal ngir soppe borom asamaaw moo ngi ci biiram di sujjoot tey jaamu yàllaahu kuréel yu xeetoo ci ruu foofee la leen dimbalee ca yow ma alastu bañ toontee fa yàllaahu foofee ñu nekkee kuréel la samp ay keno yooyu jox leen digal ya ñu sàppee sant yàllaahu tànn na ab lim ca foo jubbanti seeni xalaat ñuy teewlu yàllu di yëg màggam nga yàllaahu mu ubbi foo seenu xol tàbbal ca bëgg boroom bi moom xol yi jaam ñi ngir soppim fa yàllaahu leeram nga jaar asamaaw jibril a jëkk biral subhaana man yahtadi ngir njub ga yàllaahu foofee la gis dëgg yërmandeem nga gontu na way bu saali man yattabi ak dëgg yàllaahu xadraatu selliye belli taaram ba jolli na fa wildaanu jannatu xuurul xayni kañ ko yàllaahu ruuxam nga duy leeni leer jox leeni xam-xami leer tàggoo fa ñaan fa ngëneel ak barki yàllaahu mu wàcc duniyaa jantub yàlla faf di ko kañ weer wi bi jiw yi di ndokkeel jëmmam ji yàllaahu suuf si di yëngu di sàbbaal ngir ndëggoom la cay xala jaar garab yi ndokkeel nit ñi jinne yàllaahu jigéen ñi ñépp nesar am ruugu sell ga boo yàllaa ko jox suñu maam maxti yu yàllaahu daa gën a rek delluwaat ci xadaraat yu sell ya te fàttewut senn saa soppeem ba yàllaahu te mustatal àdduna te musta jëf-jëfi ndaw ba ne cëpp la dem ci yàlla yàllaahu ci ak ndawam ba fi tey suppeekuwul ci doxin xam yàlla bëgg ko tey sàbbal fa yàllaahu 14 février bisam la booba la ñëw xeetli jaam ñi ñu raw am mucc yàllaahu 14 février la njëkk a niitee jëntam ba xëyee rijaale ñuy naw sant la kañ la yaa wane yàlla ndax yaay ka xàll yoon wa ñu cay xaw yaay ruugu sell yaa dàq yaa fel seytaane hindil barke mucc ak raw jukkoom yu tedd la hënd sédd jaam ñu tedd mooy dëggi ab taw xolam ba yaatu dëgg la jiitoo kersa la bootoo du xos lu koy jëw tawxiid la niitoo imaan bu xóotu la sàll féetoo mahabba moo raw mooy ngën ji kuy bàyyi moo raw suñuy yaay ci ñun te moo aay ci xol bu ñuul bew yaaram ma xaw nit yaa sell yaa set defar nga xaw nit bañ mucc ci sew léppam di dëgg mooy dëgg sang xam yàlla dëgg xam yoon wa cay xaw yërmande moo fees xolam ba muy buus du tege aw tiis jox cër mag ak ndaw xelam ma daa ñaw day xami sew-sew gisam ka daa gaw lépp lu rëy ndaw xelam ma daa ñaw day xàmme sew-sew gisam nga daa gaw lépp lu rëy ndaw day xam ne cell te lépp lay jël di peese randal luñ xotti moo ñaw yaay dex bu biir neex tey géej gu dul jeex
te doo ko ñuy jeex sa lépp jëm kaw ak sant yàlla ak bëgg yàlla war nañu ngalla te yàlla buñ bew subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.